غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu dikk génn tey ci naafile bis bi guddig juróomeel gi ci weeru koor ku ci julli ñeenti raka bu ne fatiha ak alam nasra ak xul wallaahu ahad ñetti yoon mel na ne ku aj junni yoon umra junni yoon des na ko musal ci ak ñàkk, des na dolli wërsëgam te xaraf bu ci ne des na ko di bindal ñaari malaaka yu far ay ñaawteefam te di bind aw yiwam di ko yëkkatil ay darajaam ba bis ba dellu si ca déwén sa te bu faatoo des na ko bindal tuyaabab ku dee ci jihaad te des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na ko musal ci mettitu ku faatu ci mettitu dee te dana am ngërëmal yàlla te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam buntu àjjana mu di ca xéewlu ba keroog bis penc ba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.